jot sunu ay vidéo da ngeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube ngeen bës cloche bi bokk ci programme bi national international. yàlla waxoon naa sànq ne alxuraan lu diis la lu fort lu am barke la ci ki ko gëm lu am barke la ci ko gëm barke boobu la ñuy barkeeloo fatiha saafara si jëpp jàngoro am na lu mu tekki am na lu ñu ko mën a teqantale waaye déjà xam leen na ne lu jiitu loolu ñaan yàlla la ñuy ñaan booy ñaan am na aaya yooyu tari ak i salaatu ala nabi boo ñaanee mucc lépp loo nga xam ne nit ki daf ko bëgg a wax ci làmmiñam mokkalu ko mu bind ko bind moo remplacé wax fatihatul kitab ci hadis yu wér ay saxaabi yu doon voyagé fekk nañu ci benn xam nga ni ko wax benn amoo daal benn concession ay nit ku am ku feebar ñëw ñaanal ko ci fatiha mu wér ñu jox leen benn gàtt bi ñëw yonent bi sax xam ne jox leen ma ci seen wàll ana lu leen xamal ne fatiha saafara la a'uuzu bi kalimaati llaahi taammaati min sharri maa xalaq a'uuzu bi wajhillaahi karim boobu ba mu ñëwee dañ ne woon ko ñu ko mën a jàng nañ leen ko bindal dañ ne bu alquran wéyee deuxième lieu li ci topp immédiatement ci authenticité mooy saxiixul Buxaari bi ci tegu mooy saxiix Muslim lu dul alxuraan ñaar ñooñu la gën a wóor ñaar ñooñu nag benn xadis boo xam ne ñoom ñaar ñëpp daje nañ ca kon lu dul alxuraan moo la gën a wóor jullit ñi mënuñoo am bu alxuraan passé lu wóore noonu wala lu ko gën a wóor te boo seetee zaadul muslim fi mattafaqa alayhi Buxaari wa Muslim ñoom ñëpp daje nañ ci ne nit ki li muy takk wala mu di ko naan wala mu di ko diwoo liñ ci charte bu mu doon wax ju mu xamul ndax bu dee làkk bu mu xamul mën na fekk ne ay kuy jinne la ñuy jay di leen teg place yàlla ak di wax loo xam ne jaamu la te loolu bokkaale la arab na waaye bu fekkee ne li ngay wax xam nañ ko wala muy turu yàlla wala muy alquran amul sikki sàkk ci ne lu am njëriñ la ci ki ko gëm kon yow ànd nga ci takk ànd nga ci naan ànd nga ci diwoo waaw am na nga ci yooyu waaw jàngal téere fiq yi imam da ngay si nga jàng dajale adduna kenn mënu ko waaye lu ne da nga koy seet boo fa bee muxtasar Cheikh Khalil ci téere yi yàgg yi la ci ngëru imam Malik da nga si ne booy dugg ci douche waaw maanaam daal cabinet yi yooyu toilette yi waaw boo amee téere boo xam ne dañ koo ñaw maanaam ëwuñu ko der dugaluñ ko ci black kii boo xam ne day boîte boo xam ne daf koy fermer na nga ko dindi boo takkee sax jaawar bu am tur yàlla na nga ko dindi loolu di wane ne temps yooyu kon lu amoon na amul sikk bu fekkoonte ne ki la du wax loolu balay tere nga dugal ko ci def naan araam na nga set ko nga kii ko waaw dafa bari yu nga xam ne ci jamono bii lañ koy dégg nit ñi sulli ko waaye dañuy dellu ci cosaan yi rek ndax beneen yonent wàccaatul di daganal lu mu tere wala muy tere lu mu daganal kon nag mënu lu dellu ci alquran ak hadis kon nag waaw bari na ñuy wax sax naan ñaan ci barke diw daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu araam na mënuñu la ñi ko wax ñëpp ba ma dajal ñoom mënuñu ma wax benn hadis bu ko tere wala benn aaya te man nee naa leen Sidina Omar te naa taw maran neex sa seres mu dajale saxaaba yi ñuy ñaan mu ñaan ci barke Seydina Abbas ibn Abdul Muttalib nga xam ne bàyyi tax la ci yonent maanaam bàyyam bu ndaw la Seydina Abbas onkalam la waaw dégg nga waaw mu ñaan ci mu daal di taw saxaaba yëpp ngi foon te saxaaba yi weddi te saxaaba yi duñu toléré ak koo mën a doon nga def loo xam ne jaaduwul te daluñ ci sa kaw kon saxaaba yëpp daal ànd nañ ci lu saxaaba yëpp ànd ab saxaaba yi boo ku jam saxaaba rek alko ku jam saxaabi yu benn alko te ñu si des nañu woon benn xadis wala benn aaya ñaan ci barke yonent wala ci barke diw arab ngir jot sunu ay vidéo da ngeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube ngeen bës cloche bi bokk ci programme bi national international